ñu fonk ci zakatul fitr te mooy li ñuy joxe muurum koor la ko olof di wax muurum koor xam naa kañ ko jox mooy muuram moo tax ñu tuddee ko muurum koor asakay muurum koor sunna waajiba la faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci fuqahaa maalik yi soo demee ci borom risaala ni mu ko bindee day wax ne sadaqatul fitri min ramadan ala nnaasi saaun min tamr aw saaun min sha'ir ala kulli muslimin hurr aw abd dakar aw unsa min al muslimin mu firi nag saa mu ne arbaatu am daat mu àndaar la nattukaay ju daan natt muurum koor di ko joxe képp koo xam ne yaa ko yilif te mënulu ko boppam nga defal ko ku ko mënal sa bopp nag nga defal ko sa bopp koo xam ne kii dundal ko yow la war rek nga génne waleel ko koo xam ne dundal ko yow la war nga génne waleel ko soo ko joxee ci bésu suba gi teel bala ngaa julli ci danañ kon xayma nag ci 276 grammes dëkk bu nekk nag la ñuy dunde la ëpp ca la ñuy dunde bu dee Sénégal ceeb yaakaar naa ne ceeb ba fi ëpp lu ñuy dunde dugub ba fi ëppoon waaye léegi ceeb jël na wàllam fëriñ xaw ma nag fëriñ dafa seer man naam nit ki du ko man kon mën na ko xool ci ceeb yi gi ci nekk ci digg ndax ñetti ceeb am nañ ko façon ñetti ceeb bu gën a seer boo xam ne ku mel ni man du ko dépassé ak bu xaw a yema mbaay boo xam ne léeg-léeg bu jamono neexee ma dépassé ko ak bu yem bi nga xam ne moom macha allah boo demee ci bitig bi ñu jaay la ko ndax bu ñuy jënd dañ lay laaj nañ jigéen ñi ñu wax ñu ne ñetti prix ci ñetti façon yi ceeb kon nag kum ci neex nga jël xayma njëg gi te mooy génne prix ba suñ ne la ñaari kilo ak liibar wala genn wàll liibar ak genn wàll liibar wala ñaari kilo ak liibar loo ci mën nga xayma la muy jar soo ko xaymaa fi ne nga génne loola yaakaar naa ne loolu lu neex a takk la ndax 2276 grammes soo ko xaymaa rek soo demee jaaykat yi dañ la wax na muy tolloon kon loolu bokk na ci yi nga xam ne danañ ko fonk lool nañ ko fonk bàyyi ko xel ci koor gi muy asakay muurum koor waaw danañ koy génne ci ñoom nañ ko waxee ñoom ci yu bari di ci lim juróom-ñeenti xeet waaye am na ci yoo xam ne nun amuñ ko waaye liñ am nga xam ne ñi ngi koy jëfandikoo ndax dañ ne des na ko génne ci la gën a not ci dundab dëkk bu ne loolu it kon ñu bàyyi ko xel bu baax nef kon mënees na ko génne ci yu bari ndax ñun fi mu ne danañ jëfandikoo comme ni ma waxee ceeb dugub farine moo xam sa ñebbe loolu yëpp fi ne dañ koy jëfandikoo lu bari daanaka doo gis famille bu toog ñaari fan te lekkuñ ko loolu kon bokk na ci li gën a not ci sunu dund ku ko mën waaye yee yëpp dafa seer daakaar naa ceeba ci gën a xaw a yomb mook dugub ak mboq yooyu daal ñoo ci gën a xaw a yomb waaye ab julli nag buy def day xool la gën a baax ndax yàlla boo koy jox da nga koy jox la gën su ko defee loolu bokk na ci yi nga xam ne nañ ko bàyyi xel bu baax ndax daa wax ne wa yuxriju rajulu sakaatal fitri an kulli muslimin talzamuhu nafaqatu bépp jullit boo xam ne bépp borom kër wala responsable bu nekk ci njabootam ñam yilif te man leen ko defal na ko génne ñoom niñ ko waxee dañu yustahabu ixraajuha isa tala al fajr min yawmi al iid wa yustahabu qabla min yawm aw yawmayni loolu tamit fuqaaw yi nee nañ mënees na ko génne lu jiitu bés ak ñaari fan ba tey kon nag yooyu yëpp am na solo waaye di ci gën a bàyyi xel màggal sunu boroom ndax jaamu yàlla yëpp baax na waaye nañ koy def ngir màggal yàlla lépp lu ñuy def xam ne yàlla nu ko digal nu def ko ngir màggal sunu borom waaw yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum Sëñ Tuubaa nee na li muy firi mooy mulaasamatul xayri wa mufaaraqatu shar mais nee na mooy taqoog lu baax taqalikoo ak lu bon Sëñ Tuubaa nee na yaa ayyuhan naas u'budu rabbakum nee na loolu lay firi yéen nit ñi jaamu leen seen borom nee na su ngeen ko defee tarbaxoo fi tijaaratikum su ngeen ko defee da ngeen tonawu ci seen commerce mi ngeen di def wa illa fa antum miman xiila fihim fa ma rabihat tijaaratuhum wa ma kaanu muhtadin nee na su fekkee nag defuñ loolu yite jooju joxuñ ko jaamu yàlla gi nee na su boobaa fa ñuy dugg mooy fa ma rabihat tijaaratuhum wa ma kaanu muhtadin nee na kon jaamu yàlla gi mooy mulaasamatul xayr wa mufaaraqatu shar mooy jéem a taqoog lu baax teqalikoo ak lu bon loolu la wax mu ne inal imaana billahi wa bi yawmil azim allasi yajalul wildaana shiban Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen déggee gëm yàlla gëm bés péncam bi nga xam ne bésub keroog gone sax day bejaaw ngir tiit ga nee na yurisu iksaaral xayr wal intihaa min an shar li muy waral mooy dafa war a jur ci nit ki bari lu baax bàyyi lu bon mu ne nag fa man lam yaksuril xayra walam yantahi an shar
ku ngeen séen ci àdduna bariwul aw yiw di ci góorgóorlu bàyyiwul lu bon fa laysa bi mu'minin billaahi Sëñ Tuubaa ne kooku dub jullit day wax ne jullit la waaye dub jullit ab jullit day bëgg li yàlla bëgg ci moom rawatina li mu ko sant